يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي ndax bu mu lay jëriñ tey ak ëllëg loo gis lu mu rëy rëy borom dana tàggoog loola ngir wuy ji sunu borom nag ku dem ba fa moom nee na lu dul jéggal naa la boo ko déggee ci moom rek mu tàng jër ci yow nee na googu wàllu sax gerte jàll nee na waaye ñun ñëpp yàlla na sunu borom yërëm te jéggal nu nee na ñun ñëpp nañ ci fas loolu nee na ndel mi nee na moo ngi sant ñëpp nee na waaye jëmm ji ngeen xam ndey moom la fi bàyyi koo dey nee na wóor na koy ma nga aljanna mooy ki ñu doon fasaale tey ci ñaan bii ndax nee na am na loo xam ni ku sa nekk def ko faw nga tàbbi àjjana nee na doonte it dañ deen ci diir bu ci lu gàtt nga ko def sëriñ bi nee na mën nga taamee ak pexe nee na moom mi ñëw fekk ñu fii mën nañuy àndaaleel ak pexe nee na loolu it na ngeen xam ni nee na kàddu googu yi na ngeen xam ni man mii fi teew nee na moo ñu war a sant ñun ñëpp moom moo ñu war a sant waaye tey ñun ñoo la war a sant. la ilaha illallah nee na jëmmi sëriñ bi moo ko fi andi te nee na jëlee gu ko fi nee na loolu mënu see xóot ndax nee na loolu sëriñ bi rek ka yeyoo loola xóotal bi nee na waaye nun daal nunu góorgóorlu ba nu bokk si ñi sunu borom santal boppam loolu rek am solo te lii ñu leen fekk faw ku cag sa loola am loola nee na ku dellu ca borom it della waale loola nee na sax may fa moom gën a yokk kon lu ngeen mën ci góorgóorlu na ngeen ca nekk te bañ ko yemale ak dara sëriñ bi de ñun ñëpp mi ngi ni jàkk ci ñun nee na ku nekk na góorgóorlu def lu mën ak lu mënul ba borom yëf yi ñëw ni ko maa ngi nee na su boobaa yi day faj aajo demu yoonam jërë ngeen jëf. waaw kan. nee na yal na ngeen bokk ci loolee. amiin amiin. xalale loxo yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني تبت إليك يوم الأحد ويوم الجمعة ويوم السبت بقلبي ولساني وقلمي في محرم وصبر وربيع الأول وربيع الآخر وجماد الأولى وجماد الثانية ورجب وشعبان ورمضان وسوال وذي القعدة وذي الحجة مرارا تعظيما وإجلالا لك وخوفا منك وخشية لك واتقاء لسخطك وغضبك وابتغاء لمرضاتك وصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه كل يوم وكل شهر خليلا وحبيبا لي في الدنيا والآخرة شاهدا لي بالتوبة النصوح يوم لا ينفع مال ولا بنون
والجنائم وبركات سعيه جميعا يا خير مؤمن لم يسعد سبيها يا ربنا صل صلاة بسلام على نبيك وسقام وكرام سيدنا محمد وآله وصحبه وصحبه وآله وإياك يا الله تعالى من تدعو